maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi sëñ Abdou Lahad ak sëñ Tafsir mi ak waa jotaay bi yëpp di nuyu suñu waajur yi Baye Mour Kane di ko jaajëfal bu baax ci taxawaay bi di nuyu ñi nga xam ni ñooy doxal liggéey bi muy tàmbalee sëñ Abdou Diop ak sëñ Sohaybou sëñ Maam Thierno ñoom ñëkk sëñ Ibrahima ak mboolem ko teew ci jotaay bi rek ak ku amal yéene teew ci ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi di am mbégte bu baax itam ci yéene ji nga xam ne gis nañ ko bu baax ci liggéey bi nga xam mooy liggéeyu Daaru Njaay ci kanam ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci soññi ko it saa su nekk di leen ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa yéene ji ngeen ci am suñ borom gàttandu leen ci bu baax a baax xanaa ni ko sëñ bàcc doon waxee léegi rek nu gën cee góorgóorlu bu baax rek ndax lu baax moom moo baaxoo soññee lu baax moom soññee rek la baaxoo rawatina loo xam ne da nga koo gis muy dox ci aw xel wu métti ba mu yàgg nga gis mu mel ni vitesse yi dafa wàññi ko loolu moom lim aaja mooy nii ñu def muy taxaw seetlu ma xam lan moo ko tënk waaw li ko tënk nag buñ ko bokkee saytu ba xam ko nu góorgóorlu ci bu baax kenn ku ci nekk la ci war nga taxaw ci man nag li ma jàpp ni bokk na ci liy gën a doxal liggéey bi li Baye Mour Kane wax léegi nuy fexe di am jotaay yu mel nii ndax liggéey bu rëyee nii di daje di sottante xalaat mun da ñàkk dëgg la groupe WhatsApp yi dëgg la waaye ñëpp ak mën a yem daanaka ay message duñ ko dégloo message yi mën naa bari te duñ ko déglu te bu dee groupe Daaru Njaay ci kanam fi mu toll ni amatut ay message daanaka mën ngaa toog weer ba weer dee sëñ Cheikh Daaru Seck nga ciy dégg mbaa soxna Ami mi wala ak sëñ Saaliw wala sëñ Sohaybou mii di dugal di xam leen ni weer wi dee na waaw léegi nag lu mel noonu doyut ci liggéey bi ndax liggéey bi nañ xam ne du liggéey bu ndaw ndax buñ xoolee li nga xam ne moom lañ réalisé lépp xam nañ du liggéey bu ndaw liggéey bu toll noonu nag dafa aaje di daje di seet lépp loo xam ne si lu koy ñoŋal la ak lu koy jëme kanam nu di ko nas te di ko dox bu baax a baax a baax te bañ a yem ci groupe WhatsApp yi ndax groupe WhatsApp yi li ma wax léegi rek doxalul dara ginnaaw daayira yi boo wootee sax duñ ñëw rawatina ngay diglu ay message ak yu kenn xamul daanaka duñ ko diglu waaw daara ji nag nañ xam ñun ñëpp nañ bokk xam ni doxut moom Daaru Njaay ci kanam vitesse bi mu doon dawatu ko suñ demee ba sëñ Abdou Lahad mii di dugg ci groupe bi dina wax naanu nii la ñu war a doxe wala nee dañoo war a xam ne doxunu ndax buñ doxoon li bàcc si la wax léegi rek moo ci am dañuy toog